alif laam miim. mbokk julli ñoo ngi nuyu ñëpp tey di àjjuma di siyaare ñëpp yam ak benn pan ci weeru rakkaati gàmmu muy jumaadal uuda atum junni ak yenti téeméer ak yent fukk ak juróom-yaar bi sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gàddaay Makka dem Madina dëppook nitti fan ak yent ci weeru octobre atum ñaari junni ak nit ak juróom ci juddu yonent yàlla Isa suñu bayaan mbokk yi dañ koy sof bi ñu yëkkatee jataay bi ci ajuma ji jàll ci téere Seexuna Seexul Xadim bi ci bunt bi sëriñ bi wax mbirum wàlliyu foofu lañu yëkkate woon jataay bi foofu la ñuy sof ñoo ngi yëkkate woon jataay bi fi sëriñ bi waxe ni ñoom wàlliyu ku leen dëggal fa saasa danga doon koy jariñu ci may yàlla mi nga xëy ni bii may yooyu yàlla dina ko defal képp ku topp waaju baax te nungul ko waaye di leen weet di ñoom wàlliyu wala di linkaar seeni mbir wala di am looy gëstu seenum naxu wala arud nee na loolu day waral alkande na nga jël sàmmonte way bii ma la jox man Sëriñ Tuuba fa kullu man saddaqahum fi lxaali fa zontifaan binnawaali waali lakinnama inkaaruhum laysa jaza lahu siwa rada fa raaci rajaza tey nag fi ñuy tàmbale mooy fi muy waxe ni tumma alamanna anna sha'na al awliya muxtalifun jiddan ka sha'ni al anbiya Sëriñ Tuubaa nee na topp na nga xam yow jullit bi rawatina taalibe yi nga xam ne dañu wut yàlla mbirum wàlli yi dafa wuute lool jiddan la ci teg sax ni nga xamante ni bii ni la mbirum yonent yi wuute fa minhum man laa tabiina abada lahu karamatun wa balagal mada nee na am na ci wàlli yi ñoo xamante ni bii nii ñoom duñu feeñal benn karaama benn kawtif duñ ko def te kat wa balagal mada fu wàlliwu yàlla àgg rek àgg nañ fa waaye ñu nga ni dégg ak la leen yàlla def ak secret yàlla def ci ñoom ak mbóot yi yàlla def ci ñoom kon li war ab jaam rek li ko war koo gis nga ormaal ko wa minhum man yudhirul karama wa huwa lam yastakmilil istiqaama nee na am na ci wàlli yi ñoo xamante ni bii dañuy feeñal ay karaama di def ay xarbaax ay kaawteef di yéem nit ñi te matalul dëgg-dëgg sax tegu ci istiqaama nga xam ne boo ko nattee ci àndara sharia man ngaa gis loo xamante ni sharia da koy jam dëgg-dëgg istiqaama matalu ko ba noppi day def ay karaama nee na wàlli yi am na ci ñoo xam ne loolu la ñuy def yàlla may na leen loolu wa baaduhum yatiiru fil hawa wa rubbama yasiru fawqa al maa'i Sëñ Tuubaa nee na wàlli yi am na ci ñoo xam ne bii dañuy naaw ci kaw jaww ji comme ni picc yi naawee nee na mën naa am sax ñoom ñoo ñuy naaw wala ñenn ci wàlli yi ñuy dox ci kaw am ndox loolu moomu di Cheikhuna Cheikhul Xadim li mu wax ni am na ci ñoo xam ne danañuy dox ci am ndox julli gi mu julli ci kaw ndox mi loolu firndeel na ko te ci moom rek lañ ko mas a dégg yal nañ ko yàlla doole fay moom Cheikhuna Cheikhul Xadim mu ni wa baaduhum yukallimu al ashjaara wa baaduhum yukallimu al ahjaara nee na lenn ci wàlli yi am na ñoo xamante ni bii dañuy wax ak garab yi loolu muy ndono loolu dañ ko doon ci Seydina Muhammad wàlli yi am nañu ciy wax ak garab yi nee na am nañu ciy wax ak sax doj yi di wax ak doj yi di waxante ak ñoom doj yi di leen tontu wa minhum man yunqidul murida wa huwa soo bu'din walan yaxiida wa ba'duhum yu'jazu an dafi darar ala lati naadahu illa fi lxadar nee na am na ci wàlli yi ñoo xamante ni bii dañuy nekk fu sori wala seenub taalibi nekk fu sori ñoom ñu nekk fu sori te bu leen seenub taalibi wooyee ñu mën koo xettali toog fa ñu toog di ko xettali
waaye nee na am na ci wali yi ñoo xamante ni bii seeni taaliba mën naa nekk fu sori woo leen duñ ko mën a xettali, waaye bu leen taaliba ba jigéen nag kooku dinañ ko mën a xettali. wa baaduhum yajazu an dafi darar an alladi naadaahu ila fi xadar. mënuñu fegul lor seenu taalibi boo xam ne dafa nekk ci fu sori, waaye bu teewee rek wala bu leen jigee rek bu ñu nekkee ci jafe-jafe moom wali woowu mën na ko xettali. waaye am na ci ñoo xam ne bii nag dañuy nekk fu sori, seenu taalib bi nekk ca gox yi gën a sori ci sori ba, bu ñu tolloo ci ay lor bu ñu leen wooyee rek ñu xettali leen. loolu wuute gi waxal na la ko ca njaal benn nga ni na dañoo wuute ñoom wali yi. waaye nag li sëñ bi tënki wax ji yëpp mooy lakinnama al muridu soo tanaadi ida taallaqa bi man yunaadi wa axsana zanna bih fa innahu bi yumnihi yuslihu jalla sha'nahu. loolu mooy li ci ëpp solo. nee na li fi nekk kay mooy ki nga xëy ni bii taalibi la bu toll ci ay jafe-jafe di wopp kilifaam te aju ci moom, bu ko woowee te rafetal njort te wóolu ni yàlla dina ko fajal aajoom ci barkeb sëriñam boobee, fa innahu bi yumnihi yuslihu jalla sha'nahu. yàlla nee na ca barkeb sëriñam boobee muy woo ngir yàlla ci la yàllay jaar ba loolee mu koy woo mu ñëw yàlla tontu ko ca yéwénal ay mbiram. kon la fi nekk mooy pas-pas yi. kenn ku ci nekk boo tollee ci ay jafe-jafe ba ka nga xëy ni bii ca nga aju ca moom boo koy woo na nga dëggu ca woote ga te am yàqin ci ni lii may wookat yàlla ki may wookat yàlla dina ma fajal sama mbir yi ci moom. kon mbir mi foofu rekk la nekk, ndax as-sidqu wal iqaan loolu mooy li nga xam ni mooy dëggal ak pas-pas, mooy dëggal ak wóolu. dëggal ak wóolu mooy dëgër pas-pas bu man di doon. waaye ñaar yooyu bu ci génnee rek pas-pas boobu day daal di bëgg a dugg ci nag ci yeneen yoo xam ne bii méngoowul ak koo xam ne da nga ne damaa fas dara dama ko war a yaakaar. kon ci wàllu yi tey foofu lañ teg suñu loxo di ñaan yàlla rek defal nañ ci karaamaatihim seen karaama yooyu ak la ñu nekkandoon ko sonne muy wone yoonu yàlla gindunu bañ mën caa topp leen ci ñoom wali yooyu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu fi amaanillah ba àjjuma ak jàmm.